walaw tanat dama doon te rëccu woon na waqaal te mu wax ne afxalu danaa def li xaw fi mahlakin ngir ragal alko fa lay sa yuqbalu defu ko nangu suñ ko dee bëgg rey mu ne bàyyi leen ma danaa julli waaye néewul bàyyi leen ma julli fi saasa bu nangoo julli fi saasa ñu bàyyi ko waaye bu ko diggee rek yem ci du tee ñu rey ko li xel ñu koy tàmbalee rey sax mënees na koy gëdd ak di ko xaw a mettital ndax rek bëgg mu deltu gannaaw ndax bëgguñoo rey bakkan waaye nag buy xësee àgg ci waxtu way bëgg a jeex bañ di ko rey moom dañuy jekki-jekki rek sottal rey ga fi saasay saasa du am luñ cay yeexam taloote wala yël yi du méngoo salaataxoo julleem ga ju fadlin borom gëneel li koy yekkoon ngir mu nekk zaajiran di aji jajj maanaam di aji xupp lil misli ñeel moroom ma bu ñu nee ci taayale julli bañu rey ko dañ koy defal lañuy defal ab jullit mu ne nag dañoo taamu denc ba ak lu ci aju ñu woyefal ko kilifa mbaa waaju baax ju ràññiku bañ faa teew ndax bu woyefalee rob ba ñu néew teew fa mel ni rek dara xewut dana tax ñu bari moytoo def li mu def waaye bu ñu fonkee rob ba ñu baax ñi teew fa day mel ni kon deful dara te keneen day daal di bëgg a def la mu defoon wal xabru bàmmeel ba laa yottu masu defu ko maasale maanaam desu ko sëkk ak suuf rek ba tax ma fees ñu bàyyi bal li fi nekk yu sànnamu def na ko yëkkati mbaa def na ko jegéenal li àndahoo ngir naka moom muslimun ab julit la inda siyooxi fa sëriñ sa nas sa yaxal na bidal xukkumi ci bile atte al imaamu ilimaan ba alxaw fii te moo di alxaw fii alayhi yàlla na doole nekk ci moom ridwaanu mu niiri jaw fii ngërëmul yàlla mi aji leeral sama xol jaw fii nag sama biir lay firi waaye biir moom xol rek lañ ci jublu doomi aadama ju nekk ab julit buñ koy suul dañ koy ormaal jal pax ma ba mu yëkkati ko ca kaw duñu sëkk rek pax ma ba maase suuf suñu bàyyi dañ koy jal ba mu defub jal boobee nag buñu yëkkatee digg ba gën a yëkkati ko pegg ya moo tudd jegéenal buñ ko yëkkatee ba noppi nag fépp maase moo tudd terrasse doomi aadama judi ab julit moom buñ ko dee suul noonu lañuy def bàmmeelam benn ñu jal ko ba noppi jegéenal ko mbaa ñu jal ko ba noppi def ko lu mel ne terrasse fépp maase mu ne nag ki taayee la julli ba ñu rey ko buñ ko dee suul daañu jal bàmmeelam benn ñu jegéenal ko mbaa ñu terrassal ko dañu def jullit ña nangu woon a julli ndax ab jullitam moo ñaaw rek waaye ab jullit la ndax moom dafa tàyyil waaye gëm na ne julli war na kon bàmmeelam dañ koy def ni ñuy def bàmmeeli ñu gëmoon ne julli war na te daa ko def noonu la ko al imaamul Xawfi waxee fekk na loolu it mooy àtte bi ci yoonu al imaam Malik daa fekk rek suñ bi doon way téereb al imaamul Xawfi moo tax mu ne al imaamul Xawfi tudd na àtte boobu yàlla mi nga xam ne moo leeral sama xol leeral sama lépp yàlla na ko dollee dolli ngërëm moom al imaamul Xawfi ak daroo yi jéem waxtu julli dañ koy def ñaari xaaj bu njëkk bu moo tudd muxtaar xaaj ñaareel ba tudd ak daroor yi buñ àggee ca kanam daañu leeral yaari waxtu yi nga xam ne moom la julli gu ne am wucci ne fu mu tàmbalee ak fu mu yem faslu li ab dog la fi tahaarati ci laab inna tahaarata naka laab wajabat war na la day naa fi nun waa Malik zikran ci tuddug alquran wa sunnatan ak tuddug hadis wa ijmaaxan ak dajeg fóore sabata guk sax na taarikuha aji bàyyeem ja bi xëyri xudrin ci dul ngànt xoqi la lool xelloof na ko maanaam lool xel nangu na ko yuqutalu def na ko rey xaddan reyub jëtan
duna kufrin ci lu ray kéefar faqilan na nga xellu id ngir as-salatu julli la tatimmu du mëna mat abadan mukk ba nga ne abadan faaw illa biha nare ci mom laab kon nak wujubuha waruk laab bada feñ na qathan ci lu dog moy ci lu amul werante laab moy tax julle baax laab nak day yaari wàll genn gi mooy bu ko jàpp waree mu jàpp bu ko sangu farata waree mu sangu farata su amee ngant daldi tiim loolu genn laab la li ci des nag mooy xam ya nga xam ne ñooy sobe mu fexe ba bu dee julli bañ a julliwaale sobe ndegam mën naa tàggoog moom sobe bañ a am ci yaramam bañ a am ci ay yéreem bañ a am ci fa muy jullee yaari laab yooyu nag mënuñoo ñàkk julli bu ci laab amul rek du baax moo tax mu ne nag ñun ñu nekk ci yoonu Malik dañuy jàpp ne laab mënta ñàkk ndax alquran ak hadis ak mboolem borom xam-xam yi ñoo ci bokk tase ne laab mënta ñàkk kon nag ku ne day julli te du ca boole laab ga nga xam ne mooy tax julli baax mook mu ne woon du julli ñoo yemoo dong nga xam ne kon ku nangu wuta laab te fekk weddi waru laab moo tax mu ne du laab mook mu weddi woon waru julli ñoo yemoo dañ koy may diirub ñetti fan mu gëm ne laab war na te di ko def bu ñetti fan ñi matee te nangu wuta deltu gannaaw ñu rey ko koo xam ne nag nangu wuta laab waaye ne gëm naa ne lu war la dama tayal rek moo tax duma ko def day mel ne ka tayaloon na julli suñ ko sante sant moom itam mu sax rek ci nangu wuta toppatoo laab googu dañ koy rey waaye reyu géttan lay doon reyu géttan mooy la nga waxoon ne ak njullitam moo ñaaw waaye teewul ñu jàppe ko ab jullit ba des na ko sang ko jullee ko sul ko ci armeelu jullit ña ka weddi woon waruk laab nag mook ka weddi woon waruk julli ñoo yemoo rek nga xam ne kuñ ci rey dañuy jàpp ni ab yéefar lañu rey kenn du ko defal daray jullit te mu ne buñ nekkat ku nangu wuta laab buñ ko toppee nangu wut deltu gannaaw dañ koy rey dana yomba dégg lool ndax ndegam julli nee nañ mënta ñàkk te julli balaa baax laab mii da koo jiitu buñu nee nangam mënta ñàkk te nangam rek a koy tax a am nangam joojee nga xam ne mooy tax loolaa am moom it day soppiku lu mënta ñàkk nangam mënta ñàkk te nangam rek moo koy tax a am nangam joojee koy tax a am te daal di mel ne loolee mënta ñàkk buñ ne julli mënta ñàkk gannaaw gëm yàlla moo gën a màgg ci lislaam te balaa baax laab da koo jiitu kon laab it dal nay doon lu mënta ñàkk moo tax ku gànt la laab bu dee ak weddee tax daañu ko rey rey kéefër ndegam nu ngu teltu gannaaw ku gàntal walaw tanat dama doon te rëccu woon na